acca mbër wala ma sadik bi nag acca waaw sama gars yi nag ñëw nañ Mbour di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne rek ñoo ñuy seetaan et on est là à Mbour ñëw nañ ci géej gi vraiment seet si champion bi gis ngeen gars yi gaal yi ak fi nga xamante ne ndeysaan yaakaar naa foofu la ñuy fréquenté mbër Boy Guelor jabar fii mooy fan Mbour ah acca ñu doxantu nga woon ma affaire yi waaw port bi ah oui ak lan ak lan bay kii waaw gaal yi ñu ngi nii ak kii bi nii xam nga rek gaal yi moom dañ leen seet fan ngeen di entraîner si kanam ah waaw écrit Pakala écrit Pakala ok mbër mi loolu ba ma laajee dinaa kontaan ci loolu ndax mbër mi jàmm laa ko gis ak yar ak teggin daanaka ba mu fi duggee ba léegi di ànd ak sama doom yar laa ko gisee ak dal jàmm ak salaam rek nekk na ci koñ bi nag yàgg fi lool nag te kenn xamu ko jàmm lañ ko xame ak dal yàlla di muy ànd ak sama doom ba ñu dugg ci kër gi ba mu fi duggee ba léegi yar la ma woon ak teggin te man ku yaru rek man uuf naa la muy doomi jàmbur nag ñëw sama kaw dama koy uuf waaw waaye xale bu dal la xale bu yar la victoire bi na maa nga koy ñaanal di ko ñaanal jàmm ak salaam di ko ñaanal mbër jàmm ak salaam di ko ñaanal victoire beneen victoire bu dàq bi passé macha allah xale bu dal la daa xale bu yaru la yar rek laa ko xamee waaw macha allah. waaw salaamaaleykum mbokku internet Légende TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal di rafetlu ànd bu rafet bi ngeen yàgg ànd ak ñun tey nag dañu seet si champion bu mag muy xale bi nga xamante ne yaakaar naa kenn dootul ko présenté ci lambu Sénégal rawatina lutte simple aussi muy aussi Boy Guelor mu nekk xale bi nga xamante ne vraiment toj na fépp ci lambo Boy Guelor ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw ñu ngi lay fay. ñu lay fay waaw ginnaaw ma sant yàlla. julli si yonante bi di sant sama ñaari waajur. waaw di nuyu gaa yëpp di nuyu sawaay mi Tafa. Tafa waay waaw maa ngay bëgge bu baax. di bëgge waa Guelor yëpp nag aw ma fet seen fay. waaw. champion ñu ñëw ba Mbour seet si la tey fekk la fii ak sa gaa yi. dem nañ ci géej gi xool nañ affaire yi gaal yi ak géej gi ni muy demee. yow parfois da ngay dugg si géej gi quoi. waaw parfois damay dem géej. mais bu làmb yi kiiwee nii damay bàyyi dem géej bi. waaw dem ci làmb ji. dem ci làmb ji waaw. géej gi naka lay demee day neex na wala dafa métti. géej bi neex na de waaw neex na de. waaw neex na trop sax. champion nga jóge ci victoire. mu nekkoon combat bi nga xamante ne c'était un très bel combat. nga daan. ñu bëggoon xam rek naka nga préparé woon combat boobu ba yàlla may la si ndam. waaw combat bu préparé woon nañ xama ànd ak suñu gaay yi. ñëw Mor defe naa waaw Mburuwaay la dëkk Mor. waaw. ay ñoom Babacar gaay yi xama ñoom Amet tamit coach su la ko waa ci équipe bi. waaw gaay yooyu daal. ak ñoom kii ñu mu tudd sax Misel kooku moom aw ma fayam Misel jàpp na tamit ñoom jaasi pël xam nga. gaa yëpp jàpp nañ si. ñooñu fii la ñu nekk ci écurie bi. waaw jaasi pël jàpp na si bu baax a baax. bilaay walaay. ban écurie nga nekk. écurie Mbour montagne fii écurie Pakala. écurie Pakala. waaw. écurie boobu naka la demee foofu. waaw écurie boobu gaa am na ay booy yu man bëre ñu fa nekk. comme ñan. ku ci mel ni Misel jaasi pël. ak kii Souley. Mor ay ñoom fii. waaw bëri na daal. Jaasi Pël nekkul woon ci écurie Dakar Soumbédioune. waaw nekkoon na foofu. dafa ñëw fii actuellement. day nekk fii de waaw. parfois day ñëw fii. waaw day nekk fii. ok Jaasi Pël champion la. waaw kon ay champion ñoo nekk fii jàmbaar. waaw maa ngi bëgg gaa yooyu yëpp. Serigne Bam waaw gaa yooyu moom ay jàmbaar lañ bilaay. di bëgg boo yooyu yëpp ñoom Souley. ñoom Misel xam la ni.
ay ñoom Vieux ñoom Ahmed ñoom Baboucar coach ak booy yi fi nekk di entraîner ñoom commissaire Siteu gaa yooyu yëpp ak ñoom góor gi gaa yëpp. Boy Gelor nga nekk mbër aussi nga dëkk Gelor yaakaar naa am na yeneen champion yi fa nekk. waaye sa tour ni mu mel ci làmb ji yaakaar naa amul ñi ko nga xamante ne peut-être seen tour aussi egg na foofu ñu lay laaj lan moo la dugal ci làmb ak Gelor ni mu toll aussi nga nekk foofu mbër mi nga xamante ne yaa fa gën a siw. waaw loolu sant yàlla la rek. waaw du question maa fa mën xama xëy na mbiru yàlla la quoi. yàlla moo dogal loolu quoi sama tur gën a jóg quoi mais du si man quoi. yàlla mooy bindee noonu quoi. am na ay booy fa nekk nag ñoom Cité. ñoom commissaire. ñoom Gaalu Moussa. waaw booy yooyu moom macha allah daal. ay booy nekk waaw ñu ngi si daal. booy yooyu tamit ñu ngi seen béy seen waar quoi. waaw si làmb ji. sa làmb ji neex na wala neexul. sa làmb. bi passé. ma ne sa làmb neex na wala neexul. waaw neexagum na de essai yi moom mën naa ne neex na essai yi moom. yan difficulté nga am ci làmb nga mos a am ci làmb yi nga xamante ne vraiment def lay metti genre. waaw man moom daa am message bu ma bëggoon lancer rek. jëmale suñu dëkk quoi. parce que xam nga bu may door débuté. bari woon naa mbooloo bari boo xamante ne xam nga laax ne. gaa yi su ma jógee gaa yëpp jóg mais gis naa ne mbooloo moom day wàññeeku quoi. lan moo xew. loolu mën naa ne rek daa am xama nit moom ñun séeréer yi xam nga mooy loolu. des fois ngay jàppale nit xam nga da nga ciy gis ne kii bu ma ko jàppalee def ma fi bàyyi daal. mu raw la quoi. waaw ndax koo xamante ne saa yu demee làmb. indi victoire comprendre. bu doon koo xamante ne saa yu demee daanu saa nga mën a wax mais koo xamante ne saa yu demee indi victoire tamit mooy loolu da ngay ree ba tas quoi ñun séeréer yi quoi bilaay. da nga jàpp ne seen waa dëkk dañoo commencé di bàyyi seen loxo yi quoi. waaw te ay nit ñoo leen koy waa booy bi nii booy bi daa yegg si affaire yooyu noonu te en tout cas demee fu noonu quoi. demee fu noonu man yàlla xam na xoolal Gelor bu mu daj kër bu ma nee ma dugg fa. man kaf ree mbalat loolu lañ ma xamee. waaw boo duggoon Gelor laajte kan mooy ku la ñu ne la kii kaf ree jàmm sant loolu la. waaw parce que loolu boo ko waxee ma gëm ko ndax combat bi nga mujjee am fële nga xamante ne moom mooy Ngunjaan. nga doon bëre ak booy boobu dëkk mbus naa nu mu tuddati sax. waaw Maysa Waly Dione. waaw mu nekkoon combat bi nga xamante ne préparation bi c'était cool. waaye aussi dañu gis ne bi nga ñëwee ci jouru combat bi. gars yi ñëpp nee nañ sa supporters yi bëri wuñu woon quoi ak yow ni nga toog ni nga bëri woon supporter. waaw comme li ma la wax sànq rek. man seen drapeau laay défendre. xam nga la mu la wax ne man Gelor laa dëkk fa laay mos a dëkk. du ma am dëkk bu ko gan comprendre nga bu baax. man xam nga saa yu ma jógee seen drapeau laay xeex. ñu koy dégg fu na nag. comprendre nga. mais ñun séeréer yi dañoo am benn kii boo xamante ne foofu la ñuy wutee olof yi quoi. gis nga sama combat bi passé. ticket yëpp olof yi ñoo ko jënd presque donte nag am na ay séeréer yu ci jot a jënd mais olof yi kii lépp ñoo ko jënd daal. waaw. da nga sentir ne da nga commencé am difficulté ci sa combat ci sa waa dëkk surtout. waaw bu baax parce que gars yi xam nga luñ gëmloo booy xam nga. saa bu amee combat xam nga du kii xam nga loolu yëpp amul. est-ce que yow nekkul ne aussi yaa dem ba jéem a yegg succès faaleetoo booy wala. déedéet booy déggoo li mu la wax booy xanaa booy ku ma si dajal xoolal dañuy mel ni xoolal mooy loolu. kaf ree booy yëpp. bilaay booy yëpp mën naa tudd seen tur. est-ce que doo nekk foofu aussi di jéem a def amul leneen li nga xamante ne yaa ngi koy def te waroo koo def. déedéet. mu métti leen man kay li ma war a def maa ngi koy def. maay entraîné mbër yabu ma. ni ngay dundee ak ñoom laa wax ni ngay dundee genre sa vie privée est-ce que nekku amul li nga xamante ne déranger na leen ci yow. li nga xamante ne daanoo ko def ñoom ñoo gis loolu man moom ni ngay gis nii. man moom comme li may wax. tout le temps rek gis nga nit. fii kenn yàlla rek moo fa nekk. kenn manul dara. comprendre yàlla rek moo fa nekk. dëgg la koo yaakaar tamit yàlla la yaakaar. dëgg la comprendre
benn groupe bu ndaw daal moo si nekk. benn groupe bu ndaw moo si nekk di naan booy bu amee combat nii ak nii di jéem a saltel quoi. di jéem a saltel quoi. bilaay ñooñu dañoo nekk say adversaire wala. non ñooñu kay bëriwuñ. ah. ñooñu kay bëriwuñ. ñooñu kay. bëriwuñ. waaw lan mooy problème bi. ñoom seen affaire la de. dañ laa xaw a soxori wala. xam naa loolu la de. loolu moom bokk na si moom soxor. soxor bi moom bokk na si quoi. waaw noonu la de. mais Gelor yaatuwul. Gelor yaatuwul yaatuwul. waaw nga doon seen star ñu war laa jàppale loolu di am seen biir. mais amul leneen li nga xamante ne aussi mu ngi la dal ci sa làmb genre comme ay difficulté yeneen difficulté yi nga xamante ne bokkul ak loolu. non man kay maay entraîné xam nga def lu làmb laaj. maay mbapat maay am ay combat bu doon sax da may saa yu mu amee combat ñu daan ma ñu mën a wax. mais koo xamante ne saa yu amee combat day def pour le tout ili ndam. waaw affaire bi da ngay waaru ko da ngay ree ba tas. waaw ca ñu dugg ci làmb ji nag. sa adversaire yi. waaw sama mel ni aussi au côté de Ngoundiane bari nga foofu ay adversaire de. waaw adversaire foofu bari naa foofu ay adversaire de. waaw. comme ñan nga xamante ne war nga leen mën a lim. ñan nga mën a lim ci say adversaire au côté de Ngoundiane ñi nga xamante ne foo sañoon tey nga bëri ak ñoom. waaw bëri na de. comme kan. ay ñoom Mbudaay yooyu yëpp samay adversaire. Mbudaay waaw Mbudaay diis na de. waay ban diis. Mbudaay daa diis de yow Mbudaay fi nga laal dafa sori Mbudaay dafa diis de. bari yàlla ñeme naa ko. mais ñeme naa ko de. ñeme nga Mbudaay ne. waaw Mbudaay ne est-ce que gis nga li nga koy topp. waaye loolu du dara. waaw loolu du dara. bilaa walaay Mbudaay ne Siidaay. Mbudaay waaw. ak kan. su mel ne Mbudaay. ak kan. ak kan sax. bëri na daal booy nekk foofu yëpp bëri na. looy wax Mbudaay. Mbudaay maag moom combat la combat bu neex sax. waaw loo koy wax à travers la légende TV. Mbudaay na ma may saas. waaw Mbudaay muy dem ci mbapat ji di toj. yow nga nekk fii. man daw ma si mbapat ji di toj. yaa ngi toj de mais. keroog rek laa finaalu fële Kaolack. Kaolack waaw vidéo yaa ngi fi. finaalu nga Kaolack tànk. waaw loolu dégg naa ko. waaw. kon yow daal tabaski bi wala korité bi bu ñu la joxoon avance su Mbudaay ne nga jël ko. déggoo man du ma delloo avance kuñ ma jox nag ma bëre. man loolu mooy sama lamb. may sawaali defal na la bagage de. non loolu dañ koo jàppale rek. comme li ma la wax sànq rek. séeréer. mooy xeex moroomu séeréer am quoi. mais kooku bu ñu tegaloon kii nii tournoi mbapat. ma daan ko ci ay secondes maa ko dàq bëre foofu. mu mel ni signature bi nga ñëwee da nga am doole volume booy ruube foofu yëpp. waaw mooy ñëw ci combat bi mu mel ni da nga xaw a jeex genre yooyu noonu. lamb la rek doo comprendre comme li ma la wax sànq rek. waaw ñun xam nañ lépp nu mu demee mais jarul ñu si yegg quoi. waaw. yow Ngoundiane daal kii nga fa jël quoi comment dirais-je. Mbudaay ne quoi. waaw kooku moom bëgg naa bëre ak moom quoi na ma may chance quoi Mbudaay waaw. may la chance quoi. waaw ñu bëree waaw à part Mbudaay ne Siteu bu Sangan yow ñeme nga ko wala. Siteu. kooku dama xaw ma ko sax. yàlla xam na ko. yow xamoo kenn yow fii ngay nekk Mbuur fii. nit ñi ma xam de mais bëriwul de. waaw. Boylo. Boylo daa teg laay defet kooku kay soxla moom. Boylo man ñii daan laay wax. Boylo di champion ngay naan lan. waaw wedewu ma loolu. yaa Boylo combat bu rëy la ngay naan lan. Boylo maa ko man dama ko ëpp doole. yaa Boylo doole. dama ko ëpp doole. billaay dama ko ëpp doole. saa man damaa mën a bëre de est-ce que am nga loolu. Boylo nga wax de. saa ñun bëre rek la ñuy def. billaay wallaay. serpent noir nag. non boo yooyu moom duma bëre ak ñoom. boo yooyu dootuma bëre ak ñoom quoi. waaw vraiment boo yooyu moom xanaa si mbapat yi buñ dajee si mbapat yi moom. dañuy bëre moom. mais Mayokor Sarr. Mayokor Sarr ñooñu ñëpp samay anniversaire la. kooku sax bu ñëwee ñu bëre. xaw ma rakku Papa Sow la xaw ma magam daal waaye bu ñëwee ñu bëre waaw. Càmbar yaa am fit barki Serigne Touba. waaw bu ñu duggee aussi ci arène bi arène nationale au niveau du Sénégal. ñan nga yaakaar ne yow ñooñu say morom lañ pour nga war a bëre ak ñoom. ñoom bëri na de. comme yan mbër wala ku ñëw rek baax na. non bëri na bu ñuy lim foofu kay
booy boobu maag moom combat la. ban si. booy bu dëkk fee nu mu tudd te maag moom dañoo xaw a bokk bëre quoi. kan ban booy la. te mu dëkk fële Bawol. Bawol la dëkk. kooku moom sawar naa bëre ak moom trop. parce que Thiely 2 wala. booy bi comme suñu saar la de. ah waaw. foofu am na Thiely 2 am na kan. tur bi laay fàtte quoi. oh daal seen genre yi nii Thiely laa fa gis. am na beneen booy bi ma jël interview barki démb rek. foofu daal bari na ay booy quoi. waaw. oui mais ñeme nga kii comment dirais-je Abada. Abada mi yaaxadi daanoon keroog. tabaski Abada ñeme naa ko kay. déggoo lim la man aw ma mbër bu may tegi billaa walaay taala. waaw lamb ji lan moo la gën a neex ci sa parcours lamb. sama parcours lamb. waaw. victoire yi wala. waaw lan moo la ci gën a neex. li nga xamante ne saa yoo ko xalaatee da ngay kontaan nga jaar si ba pare. muy victoire muy leneen quoi. lamb yëpp. billaay victoire moom xam nga dafa ne boo ko amee moom xam nga da ngay kontaan sa waa kër kontaan comprendre nga. loolu la ko waa victoire yëpp. victoire bi la gën a neex ban la. bi ma gën a neex. ci sa lamb. bi ma gën a neex. waaw bi nga xamante ne parfois mu neex la nga xalaat ko. maag kii Korfaato bu Njaga Ñaaw. Korfaato bu Njaga Ñaaw. Dëmbel waaw. waaw victoire boobu nag nan la demee woon. c'est victoire boobu. gars yi dañ doon wax kooku moom man quoi. waaw. léegi ma ñëw daan ko. mu yegg ma foo xamante ne xam nga si biir bëre ma daan ko. waaw victoire boobu nag neex na ma trop. waaw. lan moo la gën a métti. ban moo la gën a métti. mu may sa waale bi. mu may sa waale bi. defet boobu moo ma ci gën a métti. defet boobu. moo ma gën a métti. sama waa dëkk ñoo ma xeex. ñoo la xeex. waaw dama koy wax. est-ce que loolu du doon aussi du indiwaat beneen coow boo waxee sa waa dëkk ñoo la xeex. non ñoom xam nañ de. xamante ngeen quoi. ñoom xam nañ de. ñoom ñoo la xeex. te li may wax ragaluma ko tamit. waaw nan nga def ba xam ne ñoom ñoo la xeex. xam nga fii naa def dara wala di nga dégg dara wala. defuñ ma dara. man moom fii moom yàlla moo fi nekk quoi. yàlla lañ fi nekkal. xam nga. waaw. loolu ndax si nit mu am rek daa fekk yàlla ànd si quoi. yàlla ànd si waaw. noonu la demee quoi. ñu gis ne yow comment dirais-je face à face to face. yow da ngay yëngal quoi. waaw ñu ne kii comment dirais-je booy Gelor. booy yor parfois day laal affaire yu garaaw bu ñëwee day yëngal quoi loolu moo tax waaye booy Gelor melul nii quoi. waaw. dañuy soob rek. wala yëfu bandi ngay def. waaw lamb moo mel noonu lamb da ngay def yëfu bandi. parfois nga def yëfu bandi. waaw loolu la laaj quoi. keroog yëngal nga Medina de. billaay. restaurant ba. waaw. ande foogoon naa boo jàppee may sa waali dem koy rek. waaw lamb la rek. lamb la rek. te weesu lu dul lamb tamit xam nga. moom daal bi nga dalee bëre ba léegi ñaata combat nga am ak ñaata victoire yi nga xamante ne jàpp nga ko. combat nommé wala arène. combat nommé. laay bëri na de. ëpp na 10 de. ëpp na 10. waaw. ñaata victoire nga ci am. ma xool ñaar daal laa si ñàkk ñaar nga si ñàkk. waaw. kan ak kan ñoo la daanoon. mbay sa waale moo ma daan. ma nii la kële nu mu tudd booy boobu dëkk jaag njool mi. njool mi. waaw man nii la ak moom. waaw. ñaar yooyu daal laa si ñàkk. loolu nga kii quoi. waaw. ok. combat arène nag. combat arène 4 laa si am. 4 ñaata victoire. 4 yi ma xool 4 yi ñaar laa si ñàkk. nga daan ñaari ñàkk ñaari. yow champion nga de. waaw noonu la demee de. macha allah. day de du ñaar de. du 4 de est-ce que du 5. est-ce que du 5. Ngunjaan bëri naa fa ñaari yoon. waaw bëri nga foofu Ngunjaan ñaar. ak mbuus naa. ak mbuus naa ñett. mbuus naa bëri naa foofu benn. ak fee. ak bu paase nii. ak bu paase nii waaw daa mel ni 4 la de. waaw. gars yi ñu ngi lay seet si promoteurs yi pour combat di la wax combat tabaski wala korité genre. côté non promoteur Mbour yi ñoom ñu ngi may woo tout le temps. ñu ngi lay woo. waaw promoteur Mbour moom. ñu ngi may mais fee moom kenn woowu ma ko. lambu Ngunjaan ak lambu Mbour lan mooy différence bi ban moo dàq.
lamb Mbour neex na de lamb foofu tamit neex na de. waaw fan ngay gën a sentir sa bopp gën a yëg sa bopp Mbour wala Ngoundiane. Ngoundiane moom dama yëg sama bopp dëkk parce que foofu samay mbokk yëpp day ñëw. ñi ma xam ñëpp. dañuy ñëw si lamb ji. mais xam nga bu dee fii waa dëkk ba duñ kii. xaaj bi yëpp ñu ngi fi quoi. waaw. xaaj bi yëpp ñu ngi fi quoi. waaw. ok fan nga teg sa bët ci lamb actuellement. ñun teg nañ ko fu sore billahi roi des arènes xanaa kay. roi des arènes. waaw bëgg nañ ko de. gars yi de koo ci wax mu ne roi des arènes. waaw roi des arènes moom yombul moom. waaw noonu la demee. naka entraînement bi fii yaa ngi. waaw ñoo ngi tërën normal di dal waaw mooy loolu. waaw. ñoo ngi tërën. gëj ngaa génn ci àll bi. non dama gaañu woon fii nag fan yi. lan moo la gaañoon dañ la dooroon wala. ci combat bi waaw. waa ji def la dooroon foofu. waaw maa dooroon. lii ku moo ko def ku. waaw ku moo ko def waaw. xaw na laa rëy di jàmbar. lamb la rek bu jeexee jeex na. waaw bu jeexee jeex na. macha allah. lan ngay wax sa mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Ngoundiane ak say supporters yi nekk si biir Sénégal. waaw maa ngi bëgg ñëpp. waaw di bëgg waa Gelor yëpp amoo seen fay. waaw. bilaay maa nuyu waa Gelor yëpp. bilaa walaay taala. ñoom dañ siy jàpp. di nuyu Ali Diop sama rakk la. xam nga di nuyu ñoom Birane Sène ñoom Abdou Faye xam nga. di nuyu gaa yëpp daal bilaay. di nuyu waa Gelor bu baax a baax. xam nga seen fay. di nuyu tamit Sewru Sène. Sewru Sène waaw ma fayam kooku. waaw maa ngi koy sant bu baax a baax di ko nuyu bu baax tamit. waaw maa nuyu waa Gelor ak waa Ngoundiane yëpp tund bi yëpp bàyyi ma kenn. waaw bu ma limee rek damay jum. léegi boo amoon li ngay wax waa Gelor ci sa problème boobu nga xamante ne moom nga commencé expliquer lan lay doon pour nga woo leen nga ñaax leen quoi ci problème bi. waaw ñu jàppale ma rek parce que man ndaw laa. te métier bi mën naa ne. bu doon demee si nekk yaafu sax ñu mën a wax. waaye koo xamante ne saa yu demee ni ndam. waaw damay lay ñaan rek ñu jàppale ma dooleel ma. bàyyi coow li quoi. bilaay bàyyi lépp ci suuf. ñun ay mbër lañ bilaay. am na yeneen ngeen yaakaar quoi foofu ngeen di am na yeneen boo yu fa nekk ku ci mel ni Cité xam nga. commissaire ñoom kii Gaalu Moussa ñoom góor gi ñoom Mbaye Jégaan xam nga li mu la wax nii. ñoo ñëpp boo yooyu ñu ngi fa. te booy ñu ngi bëre. yaa ak ñoom kan moo njëkk a bëre ñoo la njëkk a bëre. booy yooyu maa leen njëkk a bëre. waaw maa leen njëkk a bëre. kon ko moment yi nga nekk Gelor yaa fa nekk mbër mu mag. instant nii. non du mbër mu mag sax. mais am na ñu fa nekk de. am na ñu fa nekk ñoom Gaalu Moussa ñu ngi foofu. ñoom commissaire xam nga. ñoom ñu ngi génn di dem. wala waaw ñu commissaire non jàmbaar la champion bu mag la. waaw booy ñu ngi génn di bëree xam nga. maa leen di ñaanal ñoom ñëpp Cité sax moom daa mel ne am na combat korité quoi Cité waaw. di ko ñaanal ndam tamit booy bu yaru booy bu baax. billaay wallaay sa relation ak ñoom. nice billaay wallaay. nice quoi ñoom commissaire ñoom Gaalu Moussa booy yëpp nice. billaay wallaay wa tallay. c'est que seytaane moo bëgg a dugg si foofu. xam nga yàq affaire bi di yàq affaire yi mooy loolu. mais loolu nag yéen a ko war a bañ. billaay ñun ñëpp benn lañ. billaay walaay ñun ñëpp benn lañ. ñun Gelor lañ dëkk fa lañ am. mënuñ am beneen dëkk bu gan Gelor. xam nga naa kon dañoo war a booloo nekk benn xam nga gars yi bàyyi lépp. waaw gars yi na gars yi jàppale gars yi. ñu nekk foofu ay mbër. ñuy dem géej tamit xam nga. yàlla may leen ku nekk ak fi nga nekk. yàlla suturaal la si quoi. ku nekk ak fi nga nekk parce que bëri nit ñi nekk fii di dem géej. boo demee Mbaling gaa yaa nga fa. boo ñëwee fii ni Gadaga gaa yaa nga fa boo demee fële golf tamit gaa yi ñu ngi foofu. waaw ay jàmbaar lañ di dem géej. billaa walaay wa taalaay gaa yëpp ay jàmbaar lañu billaay. acca kon presque émission bi jeex na te lan nga bëggoon a wax leneen li nga xamante ne laajuñu la ko. waaw kontaan naa moom vraiment. kontaan naa xam nga maa ngi nuyu sama yaay bu baax ak sama pap ak sama rakk yi yëpp ak waa Gelor yëpp bilaa walaay ak ñoom Ñoxor Diop Birane Diop. waaw maa ngi nuyu ñëpp daal bàyyi ma kenn. sa relation ak champion bi nante bi Tafa borom baax la Tafa star koñ bi moom star la de Tafa.
Tafa sa relation sa waa ji lan la. non sa waay sama grand frère la. mooy loolu. waaw. man moom dëkkuma Gelor quoi. waaw. maa ngi dëkk bu ñuy wax Daab Dior. Daab Dior. waaw. waaw. mais moom champion la te nit ku baax la daal mooy loolu. gars yi daal nañ ko gën a jàppale moo gan ay wax ju sew daal indiwul dara. comme mboro dëkk la boobu dañ kaa war a jàppale quoi. yaa ma gën a xam.